suuratul layli bismillahi rahmaani rahim wallayli ida yaxsha giñ naa ci guddi ida yaxsha ba muy muureeg lëndam diggante kaw ak suuf lépp wan nahaareeg bëccëg ida tajalla ba muy feeñ ba muy wuññi la lëntoon ci guddi kashafa wa zahar wa ma xalaqa zakara wal unsa ka bind góor ak jigéen kooka moo di aadama ak xawa yàlla moo leen bind naka noonu góor gu nekk jigéen ju ne gannaaw ga lu mu giñ inna sa'yakum wóor na ni seen jëf yéen doom aadama la shatta jëf yu wuute la waaw asxaabul yamin ak asxaabul shimal du ñu niroo jëf la yastawi asxaabul naari wa asxaabul janna du ñu niroo jëf te ñooñu rekk a fi ne ba faw fa amma man taxa aata amma kay joxe alalam ci topp yàlla xaqu yàlla mu di ko joxe wattaqaate mu war ragal yàlla wattandiku lu yàllay tere wa saddaqate mu dëggal bil xusna ci baat ba gën a rafet mooy kalimatu tawxid laa ilaha illa allah kooku fasanu yassiruhu danañu ko pareel lil yusra ci kër ga gën gaa jàppandi mooy aljanna yàlla dana ko pareelal dem àjjana ku yàlla pareelal dem àjjana yàlla nan ca bokk na xam ni ay jëf yu baax doo nga lay def mbaa mooy ëpp ci jëfam de ku ñu pareel pour dugg àjjana foo ko fekk jëf yu baax kuy gën a yomb yu bon yàlla nanu ko yàlla pareelal wa amma man baxila amma kan nay ci aqu yàlla attanu la def warteef ci la ko yàlla jox wastaxnaa te mu doyloo koomam mel na amul soxla ci yool ba ca yàllay digle wa kaddaba te mu weddi bil xusna ci baat bu rafet boobu kalimatu tawxid boobu te kon dafa nar a dund ci shirk kooku fasanu yassiruhu danañu ko pare lil usra ji kër ga gën a jafe te mooy naaru jahannam naudu billah wa maa yugni te du jëriñ anu walit ko maaluhu alalam de ki nga xam ne safara la nar dem alalam du ko jëriñ ida taradda bu bartandikoo daanu ca safara booba alal ji du ko jëriñ inna alayna lal huda nee na aji nekk la dinu war lal huda ci biral yoonu gindeeku bëkku yàlla may tawfiq dana leer fi yow nga topp ko wa inna lana aji nekk la ñeel nu it lal axirata maanaa kër gu mujj ga alaxira wal uulaa gu jëkk gii di àddina ku leen wut booy boo jëm ca yàlla de loo ci mën a wut mbaadoo ko am fa man talabahuma min gayrina faqad axtaa ku wut àddina mbaa mu wut alaxira ci ku dul yàlla dafa juum kon ku ci bëgg dara su yóbboo dellu ca yàlla te topp ndigalu yàlla fa anzartukum maa ngi leen di ragalloo yéen waa Makka naaran aw safara woo xam ne talazza day tàkk berber laa yaslaha du ca tabbi ci safara woowu illa al ashqa lu dul ka texeedi alladi ka nga xam ne kadaba weddina yonent ba wa tawalla te mu du mooyu bañ koo gëm wasa yu jannabuha danañu ko fegal danañu ko soreel walis al atqa ka ragal yàlla alladi ki nga xam ne yu'ti maalahu day joxe alalam yatazakka di wuta sell fa yàlla yàlla laabal ko ci ay bakkaaram di sell ci njistal sell ci ndéggtal nee na kooku day danañu ko soreel safara woowu dégg nga lii ci Aboubacar Sadiq la wàcc wa ma li ahadin ñeelul kenn indahu fa moom min nicmatin benn xéewal bu mu ko defoon tujza bu ñu di ko fay kon ñi muy jënd ci alalam di leen goreel yéefar yi naan ak amul mbaax gu ca àgg xanaa lu mu ko defaloon la koy fay loolu déedéet wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza dégg nga te booba Aboubacar Siddiq dafa jënd Bilaal fekk ñu di ko bugal amuñu lu ñu ko ca waxal lu dul naan innama faala dalika li yadin kaanat lahu inda njëkk lu mu ko defaloon a tax mu def ko de nde maanaa nanguwuñu ni mbaaxam àgg na caag defal yàllaam yàlla weddi ko ni wama li ahadin ñeelul kenn du Bilaal du keneen indahu fi moom moomu min nicmatin benn xéewal bu mu ko defaloon bopp tujsaa dañ ko koy fay tax mu di ko jënd déet illa ibtigaa wajhi rabbi defewu ko dara lu dul def ngir boroomam wajhullahi rek la ca jublu te nag wala sawfa yarda dana ma sa kontaan bu ko yàlla dee jox